wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala khayri khadimihi dhil habli al-matin wa ala man iqtafa atharuhum ila yawmiddin. Bokk julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Gannaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhina Ahmadul Xadim, noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi. bëgg yi waxtaan tey wi ci li ñuy tuddee al irada sadiqa, maanaam ak murit ci boppam mooy lan. xam nañ ne Sëriñ Tuubaa mi ko woote indiwul lenn lu yees, sosul dara, waaye li suñu Boroom joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy diine lislaam, wàcce alfa mu nekk aw lay bu koy dëggal, mu yaatal ko leeral ko ci sunnaam. sunna soo si la fekk ab rax tabbi ca, ñu dugal ci lu bari lu ca bokkut, génne ci lu bari lu ca bokk, mu ñëw ngir yeesal. kon dafa ñëw ngir tëj diit, yeesalaat ko mooy dindi taq-taqe pënd ye la ca rax te bokk ci lépp mu dindi ko ba mu set, la ca génn te bokk ci mu delloo ko ci ba muy lislaam ju dara ko ju ji leer naññi ca salaasu doon dund ak i saxaabaam, mu indi loolu teg ko ci sunu kanam ngir nag ñu dundaat diina joojee. loolu Sëriñ Tuubaa def système bi mu doon yare nag di ko defari taalibe moo tudd ak murit. moo tax baat bi dañ ci ñëw mooy kuy wut yàlla rek. mu mel ni nag loolu mu woote dafa wutal ay wos, man nga ko tuddee itam ay ponk wala ay charte yoo xam ne mooy daje ci nit ki door ne kii kat murit la wala murit saadiq la. doon murit yomb na, waaye saadiq mooy li jafe. ay matal juróom-ñaar yëpp ne ki ko def mooy murit saadiq. lool juróom-ñaar yooyu ko mën a jàpp ne kon mooy juróom-ñaar sàtti irada sadiqa wala al muridiya. ba ci njëkk mooy saxoo liggéeyal sëriñ bi, te liggéey ba nga ko liggéeyal jëm yàlla dong tax, waaye mu doon sëriñ mu matub sëriñ. sëriñ matub sëriñ te jëf ja nga ko jëfal na yàlla dong tax. loolu la ne awwaluhal xidmatu li cheikhin nasih. kon a cheikhu nasih mooy sëriñ bi lay teg ci aw yoon, waaye li wacc xibaaxin nag ngir jëm yàlla. awwaluhal xidmatu li cheikhin nasih li wacc xibaaxin xata ata min fa fasih, mooy na doon sëriñ matu sëriñ boo xam ne day teg ci aw yoon di la jubbanti ngir àggale ci yàlla, waaye jëf ja nga ko jëfal di ko liggéeyal nag na jëm yàlla dong tax. mooy bu ci sàkku daray tay, mooy bu ci sàkku pay gu teew. loolu mooy xidma. xidma mooy jëf ji ngay jëfal nituk yàlla sàkkoo ca pay gu teew, waaye da nga ci sàkku ngir ma yàlla pay gu ëllëg. loolu mooy xidma. kon mooy ba ci njëkk. ba ko ñaareel ci ponki irada sadiqa, murit gu dëggu, mooy nga bàyyi diingat ak gaaral. diingat mooy di laaj mbat waxi sëriñ ba mbaa ay jëfam, di seet loo ca rafetlu ak loo ca ñaawlu, di seet loo ca jàpp ak loo ca bàyyi, di seet lu ca dëppoo kom xel ak lu ca dëppoo kom xel. li koy fekk bàyyigul loolu yi na ko ne doon ko da murit. da koy bàyyi ci saaxir, bàyyi ko ca baatin. bàyyi ko ci saaxir mooy doo ko wax mukk ci sa lamiñ, bàyyi ko ci baatin mooy doo ko fas mukk ci sa xol. ko waxut ta fas ko moo ko wax yam. loolu sëñ bi wax ne waxtaani ba ko lu may gaar mooy déngat gaaral nag mooy boole cay baat ay wax. sëñ bi warutoona wala sëñ bi waroon naa. sëñ bi warutoona, sëñ bi waroon naa warutoona wax nanga, warutoona def nanga, wala waroon naa def nanga, wala waroon naa wax nanga, wala nanga xam naa sëñ bi nanga gaa yi ko ci dugal rek yu mel noonu dafay bàyyi ko doonu ko am murit. loolu sëñ Tuubaa ne waxtaani tarku li'tiradi zahira wa batinan ba ay yakuna tahira.
da nga ko bàyyi ci sax ak ci baatin mooy doo ko fas ci làmmiñ doo ko fas ci sa xol. ba ko ñetteel mooy xam lu say farate jëmm kon bokk ñu xam ne jàng ci murid gi la bokk. jàng ab ponk la ci biir murid gi boo ci Sëñ Muntaxa yàlla na ko suñu doon dollee dëgëral gën dolli ko kattanal li muy daj ci wàllu xam-xam ba taxawal daara jee moom kon dégg na Sëriñ Tuubaa dégg na yoonu murid ab murid day jàng la ca mënta ñàkk nag mooy say farate jëm nga xam ko farata moom ñaar rek la fardu kifaaya ak fardu aynin fardu kifaaya moo farata ci sunu moom gàll mboolem jullit ñëpp waaye su amee ñu ca taxaw na matal ko sëkk te doy ca mu wàcc ña ko tax mu wàcc ña ca des ñu sañ a defi leneen ña ci nekkoon suñ ko bàyyee ba kenn nekkatu ci nag ñëpp maase am bàkkaar ñëpp ay maase bàkkaaru ma ne jox misaal lu mel ni yittewoo jàng sax ngir mokkal ko yittewoo mokkal ak samp daal ngir jàngale li fekk am na ñu koy def tamata doy ca mat ci sëkk ña ko deful wàcc na leen su ci kenn taxawatul nag ñëpp maase am bàkkaar bu dee farate jëmm nag mooy farate ji yàlla gàll moo leen julli ñu waaye kenn mënu cee wuti kenn ku ne yaa ko defal sa bopp kenn mënu la wuutu jullil la ajjuma kenn mënu laa wuutu wooral la ramadan kenn mënu laa wuutu sangul la farata yooya nag nga xam ko mooy yan xam noo ko def su yàqu noo ko defee xam googi mooy ñetteelu ponk ci ponk ci taalibe gu dëgg loolu la Sëriñ Tuubaa ne thaalisuha taallumul furuudi al muta'ayyanati bi tafrid al furuud alal ayaan furuud ayaan fardu ayn yi xam dafa gàllu ci mbaggum mu kalaf mu nekk jëmm ju nekk yooyu xam ko mënta mooy li ca mënta ñàkk sooy sa xam yooyu jàllee nag nga gën a yaataan sa xam-xam ci lu mën a àgg wa kullu ilmin bi manaafi' waaw dafa ba mu waxee ne maanaam ba mu tuddee ñett yi mu tuddoon nga xam ne mooy tënk mooy ñetti was yi ak murid tege al ilmun naafi' mooy xam-xam bu am njariñ wala amalu saalih wala modi da ca teg bépp xam-xam bu am njariñ bépp xam bu am njariñ kon bii mooy ba ëpp njariñ bu jàllee nag loo gën a maa yaata sa xam-xam nag moo ci gën waaye mooy li mënta ñàkk nag ba ko ñeenteel mooy jébbulu li fekk jébbuloo goo doonu goo am murit ndax fii ne bari na ñoo xam ne ay riiru ndoo rek ci biir mbooloo mi waaye jébbuluñu fenn bari na ñu riir ci biir murit gi waaye jébbuluñu fenn li fekk jébbuloo ko na woon ne doonu ko am murit ndax ab sart la ca istislaam la suñu tubaab islam mooy wommatu ci gannaaw koo xam ne day mat day nekk qaa'id kaamil mu di la wommat ci yoon wi naa la defal ngay def mu naa la bàyyil ngay bàyyi saa boo bëggee jàdd mu jubati dellu si yoon wi kon nit ki mënta ñàkk njiit
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله kon faaw nga jaayante mooy jébbalu te rafet njot ci ki nga jaayanteel rafet njot ga mooy tax sam xel dal ci jëf ay ndigalam sam xel dalit ci bàyyi ay tereem loolu sëñ bi wax ne rabihu hastislaamukum bi husni zannin fa suu zanni muddil xasni nen ñaaw njot dafay alag ab murid dafay alag jëmm ñaaw njot dafay alag jëmm mu ne kon da ngay rafet njot ci ki nga jaayanteel ba fu mu la joxoñ nga jàpp na foofaay gën ci yow doon daa joxoñ lu wute la nga xamoon it jàppal ni fii moo la joxoñ fala sa njariñ nekk ba ko juróomeel mooy nga aju ci moom aju gu wér Sëriñ Tuubaa néew na loolu naa samay taalib mbaa sama taalib lépp li muy jëfandikoo mooy ñi aju ci man ba taalluq la lu muy jëfandikoo al mutaalliquuna biya buy dénkaane nga dégg mën naa wasaytukum yaa man taallaqu biya suy ñaan waghfir li kulli fi taalluqin biya ba taalluq moom la nga ëpp lu muy jëfandikoo kenn ci mag ñi sëñ ma baññi njaay sëñ bañu ko jabal la mas na koo laaj day mbàkke bëggoon noon ak leer ci baatu taalluq mi aju mooy lan sëñ mi ne ko laaj nga lu mat a laaj wool fere yi su ma sànni wax lu am njariñ lu yitteel day wootelu ñëpp fekk ngir bëgg ñëpp jariñu ci moom woote mu booloo daja mu ne ko taalluq mi ngi mel ni yow mu sol saw daal di dox fi barab ba am loo joggi loolee tax ca daloo te bañ koo kël ngëj ama ne nekk daloo ca nekkuwaay ba fekk da nga joggi lu mel ne aw xeer wu ñagas mu tax ci sa dàll mbaa xooxu mango desee wow mbaa daal lu rëy lu tax ci dàll bi rek lu mën a doon xam nga sooy dox day mel ne lu tooy si tànk soo doxee ñaari jéegu dañu nooy def mooy da ngay taxaw dindi ko sànni lu tax mooy da koo kël ngëj moo tax mu ne ko na ca takk te bañ koo kël ngëj mais suñ nekkee ci jotaay ba yàgg ñu ne am na looy xeeñ suñ seetee gisuñu dañuy wax nañu seet dàll yi buñ seetee dàll bu ñu ko fekk dañu génn ak moom xeet ko ci bitti ba mu seet ñu dellu si dàll bi kon mooy dafa mënta dellu nekk dàll ci nekk waay su muccee ci yi yaar nag fa dàlloo teew loolee dana fa teew daan loolu mooy tànn kon mooy takkook sëriñ mi takkook sëriñ mi ndax mooy fu sëriñ mi ne nga ne fa déedéet mooy foo man di nekk naga sax ca lam lay digal bàyyi lam lay tere tënku ca lam la tànnal soo ko defee fu sëriñ mi nekk yaa ngi takkoo ak moom suñ bay jaxate moo na ko leeral ne sëriñ ku aw ndigalam yaa nekk fi wanagam ne fi xolam ëpp sëriñ koy muy ndigal sëfu ko te donte yaa ngi fi poojam tey mooy ndigalam seen diggante fi sundar loolu kon mooy te doon yaa ngi fi poojam mooy yaa ngi sës ak moom gëm si Touba di état bu bees si wàllu digal def ci tamit bàyyiwu ci dara seen diggante seen sore mel na ni fi ak ndar amul xaj yi ak donte yaa ngi fi poojam tey mooy ndigalam seenu diggante fi sunu ndar loolu kon mooy ko te donte yaa nga fa manding mooy àll bu sori te donte yaa nga fa manding tey jëfi ndigalam xamal ni yéen a ngay réisoo yàlla seere na ko kon la ngay jegee sëñ bi maa sori ko kon du ci jëmm ci melokaan
waaye du ci jëmm waaye ci aw melokaan la, aw doxin la, pas-pas la, doxin la, ci nga koy jegee ci nga koy sore. aju gi nag mooy dafa wax ne mooy aju gu ànd xol bu taq waaye xol bu set wicc, xol boo xam ne kiñaan du ci nekk, rëy du ci nekk, gisal du ci nekk, bëgg àdduna du ci nekk, bañ ab jullit du ci nekk. xol boobu ci ngay ànd ak moom mooy xol boo xam ne du ànd sikk sàkk, du ànd ak rëng-rëng ak deng-deng. loolu lay wax ne xaamisuha taalluqun bila marad xalbin bi shakkin aw tatatubin arad. ba ko juróom-benneel mooy da nga koy bëgg ba mu gënal la sa jëmmi bopp, gënal sa ñaari waajur, gënal la sa doom joojur. loolu ci saanu lislaam la. salaasu newoon seen gëm du ma lu may dama leen gënal seen bopp ak seen waajur, seen doom ak nit ñëpp. da ngay dem ba dootoo am ak bëgg, waaye ak bëgg mooy doon sa bëgg moom sëriñ bi, ak bañam di sag bañ. loolu wax ne saadisuha xubbun yaquudu lil jaal muraadihi fawqa munaahu bin fial. ba ko juróom-ñaari mujj ci nag mooy lépp looy sàkko ci yàlla nga sàkko ko ci barkeem, ndax mooy sa bunt ci yàlla. Alxuraan ne woon na waatul buyoota min abwaabiha, su ngeen di dugg ci barab jaar leen ca buntu ba. gannaaw mooy sa buntu ci yàlla nag kon lépp loo sàkko ci yàlla jaar ko ci moom ci lay gën a gaawee, ci lay gën a barkeele. loolu nag saabiu allaa yarumu faida bi xayrihi mimman ata bil maida fa haatihi atan muxaddamaati li taayibin asibin bi nuxumaati. kon loolu mooy ponki taalibe gu dëgg. murit nag baat bi li mu teg mooy aji namm ka am lu mu bëgg rek. ki bëgg mën naa bëgg lu baax, mën naa bëgg safaan. wax ñaari muritam muridul dunya ak muridul axira. li nga xam ne sa àdduna dong lay sàkk, moom dong la bëgg, moom dong lay wut, ak xam ne yàlla ak ëllëg ko tax a jóg. ki àdduna tax a jóg taxu Sëñ Tuubaa di wax, waaye ki yàlla ak ëllëg tax a jóg kooku la Sëñ Tuubaa di wax, kooku la tuddee ab murid. minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-axirata. li tax mooy Sëñ Tuubaa mos a seq benn jéego te àdduna tax. Sëñ Tuubaa mos a seq benn jéego ngir àdduna. daa waxoon ne yaari yëf moo tax a sañ ci Tuubaa: daw nit ñi ak daw li ci loxo yi nit ñi. bi ma dikkee yaar laa fi fekk, wiit nde ak saawo. bi ma fi ne jàng ñaara ma fekk, ku yàlla dong ñor ak ku àdduna dong ñor tamit mbuba yàlla. mu ne ñooñu ñaar na kenn jaaxaluma ci. ki yàlla ñor, ki àdduna ñor, dinaa ko xëpp àdduna. waaye ëllëg bis bi la ma fa sama borom di tere la nag, su ma ko séddoo ak sama ñoom bu ma xooli ba ndax lañ seqoon joxoon naa ko ci àdduna. loolu moo tax bàyyi xel la. daane ki yàlla tax a jóg nag dinaa ko mot ci yoon yàlla ba ne ko yàllaa ngi nii. kon yàlla doon ko tax ñu waaye doon àdduna. moo tax ñu mut yéegi njëkkoon anam damay jàppoon sax ñoom sampi kat di am yi soxna ki yëpp jàpp na bokk ci nga dañoo naan dund malaayka rek. loolu daa leen caa dab waaye taxu leen woon a jóg. kon kay ànd ak moom dara rëy àdduna du ko tax a jóg. man ca boppam Sëñ Tuubaa nee na bi ma ne bërit jëm ci sama borom, àdduna def ne bërit dëgmal ma, waaye man a wàññet woon ko gën a dëgmal sama borom. axabalit dunya ilayya xalu wa birtuha fasala anil kablu. nee na necca ba yàgg mu woon ma gannaaw, def na su ma woonee gannaaw dinaa ko dabu, waaye man na ca la ma ne woon rek. geesuma ko sax wa banda ani adbara wala mu amil la xali ko ni xadaara tulam. dama yàgg àdduna wëlbatiku dëgg ma laat ma weneen yoon wax ne dafa wéy ànd ak man dëppatut, waaye taxul ma gestu it nag gestu ko it nag ba tey maa ngi ci la ma ne woon rek. wa banda li aqbala duni aqbatullahi wa abqa man ni mu ne ñi ma topp na am na ñoo soo leen di xool day mel ne man la ñu topp, te fekk déedéet àdduna ji ma topp lañ topp si ba àdduna dëppoon ñu dëpp. kon ko ne xam na lañ ko toppee, ka ko toppee yàlla xam na ko, dana la ko jox ba ma sëkk. ka ko toppee àdduna mën na la ko jox de, waaye ëllëg nag moom du ngeen fi seq dara wala yàlla ci yàlla musal. moo tax newoon na yaar yii day amul fi man: bëgg tera ngay àdduna te nangoo sonn, ak bëgg tàbbi àjjana ëllëg te nangoo jaam yàlla. koo xam fu mu am iñaane wul ko mën nga fawut, waaye amul fii fee Ahmadu Mbàkke. loolu leen ràññi la. ku bëgg tera ngay àdduna te nangoo sonn, ak bëgg tàbbi àjjana ëllëg nangoo jaam yàlla. koo xam fu mu am iñaane wul ko mën nga fawut, waaye amul fii fee Ahmadu Mbàkke. yàlla bool dimbal yàlla nañ doon ay murit te doon ay saadiq
yu ñu nangul barke Seexul Xadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu